salaamaaleykum man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah. mu ne tël Gambie jàkkaarloog moom dina xam ne golo du kañe de. yow xamoon ne Ndione Simbu gaynde la dama lay laaj rek yow xamoon ne Ndione Simbu na ba léegi da koy def ah déet xaw ma di jaar na ci di. man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma. man xam nga lan laa xalaat ñu bëree ba pare mu ñëw faama. waaw final arbitre sifflé na diggante Thiaka Faye ak Obeuly waaw di nuyu Leyti Sène Mbelo Ngidj sama grand Babacar Ndour nuyu naa ko. laay bu dee borom Sandaga maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ali depuis Kër Massar maa ngi lay nuyu di nuyu sama grand Baba John. laay bu dee borom Sandaga maa ngi koy nuyu di ko ziar. Obeuly Thiaka Faye moo leen woon ginnaaw waaw El Hadj Ndour depuis Cupaan maa ngi koy nuyu di nuyu 650 brigade de recherche ak Jean-Marie Kital Thiaka Faye Obeuly Thiaka Faye moo leen woon ginnaaw Obeuly moo yore ngembul xonq li final Thiaka Faye Obeuly waaw sama grand El Hadj Ba depuis France rek maa ngi koy nuyu Aliou Sarr depuis Brésil nuyu naa ko Baye Saliou Kao depuis Espagne nuyu naa la Thiaka Faye Obeuly waaw mi bëri natango ñaari poids lourd ñaari vétéran fii ci Arène Adrien Senghor ak Lutte TV ça c'est la lutte sénégalaise une pure culture Thiaka Faye Obeuly waaw Obeuly koy jéem a takk Thiaka ngi bañ Obeuly koy jongole Thiaka Faye Obeuly Thiaka koy wetu Obeuly wetu na ko Thiaka Faye Obeuly li am mboot woyale tegal sel Thiaka Faye Obeuly Thiaka Faye taxaw na Obeuly jàpp Thiaka Faye Obeuly waaw Thiaka bàyyi na ko boppam Thiaka Faye Obeuly fii ci Arène Adrien Senghor ak Lutte TV Thiaka Faye Obeuly Thiaka Faye Obeuly waaw Obeuly ko jéem a tegal seen Thiaka bañ na Thiaka Faye Obeuly final poids lourd Ablaye Sarr Niakhar nuyu naa ko ak gram wala suñu grand rek Mame Waly Sène kooku amateur la waaw Obeuly takk na ko Thiaka Faye Obeuly Thiaka mbër bu mag la waaye Obeuly tamit xam ngeen ne mbër bu mag la muy combat champion Thiaka Faye Obeuly ça c'est la lutte sénégalaise une pure culture le sport de chez nous un sport qui reflète bien sûr l'intelligence la ruse et la bravoure Thiaka Faye Obeuly fii ci Arène Adrien Senghor ak Lutte TV final waaw public bi yëpp nee nañ teg gars yi nooyeetuñu amateurs yi supporters yi Thiaka Faye Obeuly waaw Obeuly li muy def nii Thiaka Faye mbot na ko Thiaka Faye mbot bi rey na
salaamaaleykum man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah. mu lay tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo du kañe de. yow xamoon nañ Njoon Simbu gaynde la dama lay laaj rek yow xamoon nañ Njoon Simbu na ba léegi da koy def ah déet xaw ma di jaar na ci di. man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma. man xam nga lan laa xalaat ñu bëree ba pare mu ñëw faama